أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu waa dëkk bi di nuyu waa quartier bi di nuyu chef de quartier bi di nuyu it borom bés bi nga xamante ni yàgg nañ ko fi taxawal di Baye Modou Thiam di ko ndokkeel di ko jaajëfal ci taxawaay bi mu am ci yoon wi. gannaaw loolu ñu fas yéene leeral lenn ci la nga xam ne moom lañ def ci ñun jaaree ko ci benn baat benn kalima muy kalimatu laa ilaha illallah di kalimatul xaq inda sultaani jahili di kalima bi nga xam ne huwa miftaaxul janna mooy caabi aljanna islaam mi wàcc ci Muhammad ci benn baat la wàcc mi baatu laa ilaha illallah moom lañ koy yónni mu di ko woote di ko woote di ko woote di ko woote ay saaba di tuub di ànd ak moom ay yéefar di tuub di ànd ak moom nekk ay saaba mu ànd ak ñoom ci benn baat bi àndoon ci benn baat bi ba ne afdalu ma qultu ana wa nabiyyun min qabli laa ilaha illallah li gën ci li may wax man ak yonent yi fi jiitu woon mooy laa ilaha illallah muy laa ilaha illallah alquran ne fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika baat bii di baatub laa ilaha illallah nanga ko xam waaye gan xam na nga xam secret bi ne ci biir wastaghfir li zanbika ñu effacé say bàkkaar kon bàkkaar lenn kese moo ko dindi ci xol muy baatu laa ilaha illallah amul leneen lu ko dindi ci xol bàkkaar ci xol lenn kese mooy koy raxas muy leeru laa ilaha illallah sa ko tudd baatu laa ilaha illallah mooy tax ab xol di dund saa su ne maam Alaaji Malick Si nee na daawim ala zikri lazi jarla zikruhu bi zikri illahi tatma inal xulub Sëriñ Tuubaa ne amma dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli makaanin murid nu dug saru mu ne taxut lu baatu laa ilaha illallah moo gën ci lépp loo xam ne ab murid mu ngi koy baril ci làmmiñam mel ni bañ ko waxee loolu mel ni ba mu waxee loolu da doon xaar ku ko ne fëngal li nga wax foo ko teg mu teg ca ne xat qultu zalika bila israarin wala ubalin bi zawi inkaari mu ne lii maa ko wax faalewuma ku may weddi faalewuma ku may ŋàññi ne fa kullu man saalani képp ku ma laaj li ma wax fan laa ko teg ñu ne ko mu ne fa liy jawaab maa ngi sa tontu xablu lu jiitu wala ujaadu ahli kitaab te jarul sax may dem di xooli borom téere yi moo tax mu xëy ne waxaytu uluman laa tura fi dafatiri
solo naa xam-xam boo newut ci benn kayit ne ilmun laa turaa fil kutubi sama xam-xam kenn du ko fekk ci téere kon fan lañ koy fekk ci dënn góor yàlla lañ koy fekk. looloo waral yoonu tarbiya feeñ. tarbiya pour xegg ci yàlla moo ko tax a jóg leneen taxu ko jóg. alquran moo ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ila alwasila wa jahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun. yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen yéen gaa ñi nga xam ne nangu ngeen islam diine la mu ne ittaqullaha na ngeen ragal yàlla wabtaqu ila alwasila te ngeen uti wasila bu leen yeggale ci moom yàlla moomee. bu ngeen fa yeggee ñu ne mu ne wa jaahidoo ngeen jaayante fi sabilillah si yoonu yàlla woowee la'allakum tuflihun ngir yéen ngeen texe ëllëg wal xiyaam. kon jaayante rek ak yàlla mooy tax nga texe ëllëg wal xiyaam. waaye ndax nit ñaa ngi jaayante ak yàlla ak kan lañuy jaayanteel ñoom. wasila munoo ko am te amoo wird ndax wasila mooy joxe wird. Sëriñ Tuubaa ne amma iza jahilta sha'nal wirdi fa'lam bi annahu azmul qasdi. mu ne yow mu réeree wird na nga xam ne wird mooy li gën a màgg li gën a gaaw pour nga yegg ci yàlla. kon boo jëlee wird xegoo ci yàlla jàppal ne wird wa nga jël moo la mën tegale ci yàlla mbaa ka la ko jox moo la mën tegale ci yàlla. mu teg ca ne kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi walan yahida sawa untama ila jilani aw untama li ahmada tijani aw li samni aktabi is kullum xatan ala sawabi. mu ne wirdi boo mën a jël na la leer ne wirdi leen kese moo ko tax a jóg muy hegg ci yàlla li hadratillahi hegg ci yàlla moo ko tax a jóg. ak foo ko mën a jëlee la wax nag ak foo ko mën a jëlee moo ko ñu ci man far fotu de daf ne ak foo ko mën a jëlee la wax. sawa untama ila jilaani moo xam nga jëlee ko ci Abdou Khadir Jilaani aw untama li Ahmada Tijaani maa ngi jëlee ko ci Ahmada Tijaani aw li Sam la tabi maa ngi jëlee ko ci keneen ku dul ñii mu ne is kulluhum qat'an ala sawab ñooñu leen kese moo leen tax a jóg mooy tegle ci yoonu maanaam yoonu suñu borom njub suñu borom. moo tax mu ne anilu wa sababullahi fi kulli ghazwatin ma al hubbi wa ridwani wal qurbi wal qurba. na ngeen sàkku ngërëmal yàlla na ngeen sàkku payog yàlla fu ngeen mënta toll jaaree ko fan ma al hubbi wa ridwani ci sopp ak cant wal qurbi wal qurba waaye nag fekk nag ngeen di jégale pour yegg ci yàlla. moo tax mu ne in takun mubtadi'an fal nafyu awla ma ta'zimi ya uqaybika bi la ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa nee na yow mbokk muy jóg jëm ci wird ñu ne ko mu ne na nga doyloo benn baat mu ne la ilaha illallah. fa in takun mubtadi'an fal nafyu awla ma ta'zimi ya uqay yow mbokk mi bika bi la ilaha illallah na nga doyloo baatu la ilaha illallah ndax moo léegi ci yàlla de. mu ngi mel ni moyen de transport lay doon moyen de transport tey ba nga jógee ne maa ngi dem Kaolack da ngaa dugg oto ba daa am chauffeur ba mën naa tudd Demba Ndiaye mën naa tudd Omar Diop mu dugal ci oto bi nga dem ba Kaolack ñu ne la yow kan moo la indi nga ne Omar Diop est-ce que da laa boot ba Kaolack bootul la de dafa utiliser moyen de transport yóbbu la ba Kaolack. moyen transport mooy wird chauffeur ba mooy yow mi yor kurus gi di ko doxal bu oto ba yeggee oto ba yeggee Kaolack yaa dawalee na nga war a dawalee bu fa yeggul yaa ko wàcc mbaa nga paan. dox jëm ci yàlla mu ngi mel ni nga jógee fii ni maa ngi jëm Ndramé boo gaawee egg yaa waaxu boo yéexee egg yaa daagu boo yeggul yaa fomm
waaw waaw waaye yàlla moom nëbbatuwut mu ngi ne fàng jàkkaleeg doomu aadama yi ñëpp la yàlla jàkkaar lool ki gis ak ki gisut ñëpp la jàkkaar lool yow kay yaa toll foofu mu la koy gis waaye am na ñoo ñu ngi koy gis ñoom alxuraan na ko wax de gars yi boo ne gis yàlla ñu ne laa tudrikul absaar yàlla nee na du jot yàlla nee na benn bët mën teegi ci moom wante aaya bi yemul foofu de daf ne wa huwa yudrikul absaar waaye moom yàlla mën naa ñëw bay say bët bu ñëwee bay say bët gisoo ko dafa am lu la baare loolu dañ koy dindi laa ilaha illa moo koy dindi dajji ko nga jàkkale sa borom jëxëran sa bëti bopp mooy baat bi nga xam ne mooy raxas xol ba mu set wàcc moo tax Sëñ Tuubaa ne yam huwa bi taqwan husuusi nafsi junwati a yaa ulum lam la seen yatti mooy baat bi nga xamante ni mooy raxas bépp gàkk-gàkk ci ab xol ba mu set wàcc ba pare nag sol la xam-xam boo mu ngay fàqee fa yàlla directement di dugg sa dënn mu ne baat bi ñu ne ko mu ne yamhu anil qalbi raynan qad danisuhu ma wal mughassili anisa bi najasati mu ne baat la boo xam ne dafay raxas xol ba mu set wecc kem ni ngay jëndee saabu ak eau de javel jox ko sa soxna mu fottire ba mu set fecc eau de javel bu muy nes na si jant bi mu ne noonu la baatu laay la def ci xol mu ne bu ko raxasee ba mu set wecc xam nga looy def ñu ne ko mu ne yaral xafaaya bi aynin qalbi zahiratan kama yushahidu matatal akinaati da ngay jàkkale joxe sa bëti bopp Sëñ Tuubaa ko wax de ca xuqal bu kaa la ko wax yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan buñ defee loolu ci yow mu ne da ngay jàkkale yàlla ci sa bëti xol ba mujj ne fanga sa bëti bopp kama yushahidu matatal akinaati moo ne bi muy wax loolu de Maodo nga Tiwaawoon bokkuñ fuñ nekk kii nga Touba kii nga Tiwaawoon mbaa kii nga Njarem kii nga Tiwaawoon moo ne jamono yooyu de Maodo mu ngay bind xasida ñu naan zajrul xulub ca biir mu nga naan fa law la sukunul alamina li gayrihi raawhu iyaanan wala illahu xaribun waaw mu ne bu dul woon a gumba gi jaam ñi gumba dañ dem ba jàkkaarloo yàlla jërën seen bëti bopp ndax yàlla ku leen jege la yee tere gis yàlla lu ndaw la yàlla nëbbatuwut de moo tax bu ñu laa tuddi ko labsaara wa huwa yudri ko labsaara wa huwa latiful xabir lu tax latiful xabir mooy lan mu ne xat jaakum basaar min rabbikum yàlla ngi ne fang ci seen bët yi gars yi ñu ne ak gis jóge ne fa yàlla ñëw ci yow déedéet yàlla ngi ne fang sa bët la fa man absara ku gis ku xamee ne ki nga jàkkaleeg moom la mu ne fali nafsi boppam wa man amiya ku xamul ne ki nga jàkkale yàlla la mu ne fa alayha kooku affaire am la ko tere gis du yow ca moom la feebar dafa feebar dañ koy faj feebar ci xol la nekk la ko tere gis du ci yow de ci moom la moo ne Sëñ Tuubaa ne fala yuwaari shamsa kaw na zil ama lay si mub sin fawqa sama mu ne bul jël mukk ab sëlmaxa di ko won cantum njoloor di ko gis la ko teree gis du ci yow mi koy wan ci moom la dañ bët moo feebar waaye boo gisee boo jëlee ab njaacaar wan ko cantum njoloor mu jàkkale moom comme ni nga jàkkale moom moo tax mu ne fala yuwaari shamsa kaw na zil ama lay si mub sin fawqa sama ndax moom nga xam ne moom la góor yàlla yoroon di maa ul kawsara kere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa naan na ko lam wax benn bayit kese la mu ngi ko bind ci midaadi wala aqlaami muy saqaani naan naa bi kaasil xaw mi ci kaasi góor yàlla yi mën na waral xijaab leer dooni góor yàlla yi bi kaw ni nekk ma nekk xadimal lisi xab du faraja muy nag salimtu mucc naa bés ni ki tey ñu ne ko ci kaw mucc mu ne mu leen daay ca noon ba kan mooy noon ba iblis Sëñ Tuubaa noonam iblis la woon du tubaab bi de tubaab bi bañuñ ko dañ ko réeree buñ ko xamoon duñ ko laal dañ ko réeree
duñ noonam de dañ koo réeree moo taxoon ñu jël ko di ko génnee ci réew mi di ko yóbbu feneen waaye buñ ko xamoon duñ ko laal. gis nga nit ki nga réeree sañ ngay taxaw saaga ko lu ko waral xamoo ko boo ko xamoon doo ko saaga boo ko xamoon doo ko maltraité waaye ñàkk a xam gi nga ko ñàkk a xam ak réeree gi nga ko réeree moo tax loolu dox seen diggante yéen ñaar. moo tax mu ne bañuñu ma dañu maa réeree kon sallimtu min al a'da'i turan ma antija li rabbi wa babullahi lam yakun murtaja. moo tax mu ne njool Makka kasawta kama an amta zal unuy jaay an wa min qablihi xalasta yaa xayra man fakka. ne ko yaa fekkoon ñu mar nga jox ñu naan bañ mandi nga fekkoon ñu xiif nga jox ñu bañ regg nga fekk ñu rafle nga sol ñu bañ ne dinga nga fekk iblis tënk ñu jéng ñu nga dagg tënk yi ak jéng yi bàyyi ñu dox ñu si soxla. mu ne ko kashafta du jaa qalbi wa kulli hamaytahu bi ifsi lazi mahmashtaka mushtikan aska. ne ko nag ku oosu ko sa kaas bi mu ne amu ne tasqiri moo mandi bi hada busharatin wali xutta faydan ahjalal bahri wal fulka te ci la amee faydu boo gàcceel na géej ak jéeri ji. ne ko kitaabu ko sa téere bii ñu ne ko mu ne ko diini mooy sama diine man Bamba kitaabu ko diini kii sa téere bi mooy sama diine. wa huwa xilli wa muunisi te it nag mooy sama soppe de mooy sama xarit. ñu ne ko lu waral lu ko waral mu ne hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka ci la ma yàlla jubalee te ci la sama bakkan bi lewee. moo tax mu ne njool Makka lakkal ilmu wal amalu wal xayru kulluhu alayka salatullahi yaa man alal asla. mu ne ko lakkal ilmu xam-xam ci yow la yem wala amalu jëf ju baax ju rafet ci yow la yem wal xayru kulluhu ak it aw yiwit ci yow la yem. mu ne ko alayka salatullahi ci yow rek ci yow rek yàlla julli julli gi nga xam ne mooy ngën gi julli boo julli mooy gën julli. du waxtu julli juróom de julli gi yàlla julli ci njool Makka du waxtu julli juróom de te julli goog mooy julli ubbite gi ci ngay ubbee koo jëm ci yàlla ba jàkkale mo jëx ran muy gan julli muy salatul fatiha ak allahumma salli duñu benn. salatul fatiha làkku jàmbur dañ koy firi arab la salatu mooy julli al fatiha mooy ubbite ubbeeku kooku titre la titre boo gis làkku jàmbur dañ koy firi. Le titre est différent du livre. C'est ça. Le titre est différent du contenu du livre. Le contenu vous parle d'autre chose que le titre. bu ñu jaawalee titre ak contenu du ñu benn. salatul fatiha titre la titre loon ban lan titre ak allahumma salli ala sayyidina muhammad il fati lima ukhliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wala qadim al azim. fan la soxee ko ñu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif de moo jàngoon ba ne ar ba naan téere yi waaye am lu manqué lan la manqué jàng na am na lu ko téere bi wax talam ko wax gisu tegut ko bët mu ne uti koo ko wan muy wër sëriñ bu ko wan di wër sëriñ bu ko wan di wër kum dem nekkut ci yow mu dem sa morom di ko def ba dajeg njool Makka ci baatin mu jox ko xam-xam bi ba mu ko joxeel la taxaw ne ko allahumma salli ala sayyidina muhammad yow yàlla nga dool li xéewal ci suñ sang muhammad yàlla ne ko lu ko waral mu ne il faati li ma uxliqa moom moo tëjil lañ tëjoon luñ tëjoon ci moom am njàng la ndax lan la jàngoon ne ba ne arde kon lu tëji woon ci moom gis yàlla moo tëji woon ci moom moo tëji woon ci moom di bañ ko tijjile ba mu jàkkaarloo ak yàlla mu ne il faati li ma uxliqa ne wal xaatimi li ma sabaqa mooma motalil la ñu tàmbali woon lu ñu tàmbali woon ci moom la ko tiire wax te gisu ko woon ba mu yeggee ci loola motali nañ ko ci la demee nag ba yegg nag ci naasir al haqq bil haqq moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko qaddamta bi taqdimil an li ya rasuluna wa ustal ula ya naasir al haqq bil haqq qaddamta yaa jiitu
bi taqdimil ali dangaa tabbi ci jiitu yàlla gi ci nga tabbi ba jeex ci takk. yaa rasulullah yow sunu yónneen xaddamta bi taqdimil ali yaa rasulullah mu ne nag wa ustal ula tey dana leer ne yaa tiim ñëpp yaa naasiral xaqi bil xaqi yow mi nga xam ne yaa fekkoon gars yi ñu jàpp ne li ñu jàpp mooy dëgg nga teggi leen ci jox leen gën dëggu tim dëggu go moo tax bam ko ne lakkal ilmu wal amalu wal xayru kulluhu alayka salatullahi yaman alal asla ne ko lakkal fadlu yaa muxtaar ngëneer ci yow la yem lakkal fadlu yaa muxtaar ngëneer ci yow la yem njool mag yaa seelil wara yow sango jaam ñi alayka salaamullahi yaa man mahazullah yow de muccug yàlla nekk na ci yow mi nga xam ne yaa man mahazullah yaa fekkoon iblis roof ñu galgal ba jàpp yaakaar nga dog tànk ba ne ko nag labista siyabal majdi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma ajazal kulla labista sañse nga sëñ Tuubaa toog fii ci njaareem naan yonent bi sañse nga lum sol ak fan la ko gisee labista sañse nga labista solu nga lu ñu yoon maaka solu mu ne ko siyabal majdi malaanum cell nga malaanum sell nga sol wal fadli di malaanum ngëneel wala ula di malaanum kawe wa fii ka ci yow rek mi leen axlaaqi ma ajazakula la yàlla def bind boo xam ne gàcce la bépp bind sa bind bi gàcce la bépp bind kon su ko defee nga gis ne kon Serigne Touba dafa am fu mu tegoon njool Màkka te keroog bi nga xam ne mu ngi génn fii ci réew mi di dem Gabon lam wax dafa leer dafa ne sababu xaybati anna allaha arada an anala minhu jaha wa nakunu shafi'an li xawmi wa nakunu xadimin fi dawmi sababu xaybati anna allaha arada an anala minhu jaha wa nakunu shafi'an li xawmi wa nakunu xadimin fi dawmi génn gi may génn leen na ko waral kese muy lan anna allaha naka yàlla arada nii mu ne yaa ma neex ma ne ko maa la raw mu ne ma génn réew mi waaw yàlla bu la ne yaa ma neex nga ne ko maa la raw da nga génn fa nga dëkk ndax la mu la war a jox pour nga liggéey ko xajut fa nga dëkk waaw anna allaha arada an minhu jaha waaye ak lan mu ne wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xadiman fi dawmi ngir su ma liggéey ba li ma liggéey sotti ëllëg ma rammu sama ñooñ boole koog nag di liggéey njol màkk ca daaw me gu ma jëm moo tax mu ne xaraytu yawma sabti thaminan achar li xidmatil muxtaari fi chehri safar génn gi am na bésub samedi xam nga Sëñ Tuubaa bu fekkoon dana wax kese te bindut ne ni ko mu neex a weddi waaye lu mu wax da koy bind te fépp fu mu jaar da koy bind tubaab dafa respecté këyit da mel ne Sëñ Tuubaa ay tubaab ñoo ko jàngal ni mu respecté këyit moo ëpp lépp lu mu nar a wax da koy bind xarajtu yawma sabti saaminan achar li xidmati muxtaari fi chehri safar waaw waaw ma dégloo tey ma dellu yeete dëggal dëggal dëgg dëgg la ku toppatul yàlla nu toppi waayam ba dëgg la dëgg la mu ne génn gi leen kese moo ko waral mu ne li xidmatil muxtaari ngir liggéeyal njool màkka ngir liggéeyal njool màkka bii moo wéyale ko man Bamba gars yi dañ koy firee ne ngir liggéeyal njool màkka déedéet ngir liggéey ba liggéey njool màkka doon liggéey moom mu wéyal ko moo ko tax a génn réew mi jëm Gabon moo tax fa la nekk ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu wal qaraaru inni ahmadu bés ni ki tey maay yeesal la njool màkka yoroon bés ni ki tey maay yeesal la njool màkka yoroon te bés ni ki tey man maay njool màkka inni ahmadu la wax inni ahmadu maay njool màkka bés ni ki tey
moo tax ne na allama rahmaana fi safina bi anda nii xadimul fil madina gaa yi ñu ne allahu ya'lamu ma tasna'una kenn ku ne boo wéete tegee naay xam nga yaay kan boo jubee xam boo dëngee xam nga boo jubee xam nga boo dëngee xam nga te kenn du la ko wax waaw wallaahi ya'lamu ma tasna'una kon nga gis ne kon jaamu yàlla lenn kese koy mën a amee yaa ngi ko mën a amee ci leerug laa ilaha illallah dong nag faqat gis nga balaay alquran di wàcce naan subhaanallazi asra bi abdi laylan min masjidil harami ila masjidil aqsa lazi barakna hawlaha li nuriyahu bi ayatina wa huwa samiul basir balaa muy wax lii fekk ne am na lu jiitu loolu ndax lu jiitu loolu moo ko may mu rañaan laata mu jëli waxtu julli juróom balay rañaan ngi am dafa am lu ko jiitu muy la muy gindeeku bu amul rañaan mënta am ci kaw gindeeku ci ngay rañaane jëm asamaane juróom-ñaar gis nga da ngay ànd ak Samba ngeen tegee ci yoon bi jëm marché moom muy gis marché yow ngay gis yàlla te yéene bokk yoon bi waaw moom muy gis marché yow ngay gis yàlla waaw xam nga lu ko waral asiru mal abrari hina asiru wa zanal idani hunaka asiru Sëriñ Tuubaa ne bi ma àndee gaañi di dox ñu yaakaar ne maa ngi ànd ak ñoom fekk maa nga fa yàlla man ne asiru ila zil barri wal bahri abidan wa lastu ilal fujari awdu asiru maa ngi dox jëm ci ki yëlif géej jiiri ji waaye doxuma ànd ak benn kàccoor ne masiri sama dox gi ilal wahabi ci yàlla la jëm jalla jalaaluhu ma rek moo ko yeeyoo wa maa lii li ghayri awdu masiru ne bii surtout min rabbi li rabbi mu wahidan waxalu na sala buhuru tamuru moo tax mu ne minallahi ilallahi ala muridullahi Sëriñ Tuuba dafa ne fa yàlla laa jógee fa laa jëm ana ku jëm ca yàlla Sëriñ Tuuba wootewul murid rek de wootewul murid dong de muridullahi la woote ana muridullahi la wax ana ku na ma dem ci yàlla ku ko topp jox ko sa bopp mu jàpp la ba nga yegg ci yàlla jëhran fa la noonu def Ibra Fall noonu def Mame Thierno Ibra Fati noonu def Cheikh Anta borom Gaawan noonu def Sëñ Modou Lo Dagana ak keneen ak keneen ak keneen seexal ku yegg ci yàlla dañuy seexal ku yeggut ci yàlla boo ko seexalee rey nga ko ëllëg day tax ëllëg mu nekk boppu gétt gi waaw képp koo seexal te xeggut ci yàlla te mën tegalee kenn ci yàlla rey nga ko ndax def nga boppu gétt ba pare yow farma nga benn boppu gétt ba pare teg ko de côté ay naga topp ci gannaawam sàmm yor et topp ci ku jàdd mu dóor lii nag baatin la de ku ci naat doo ko xam gis nga ber naa la daara la seexal yàlla ber daara seexal fa yàlla da nga jàngal nit ki ba mu mokkal alxuraan nga jàngal ko xam-xam ba mu mokkal xeeti xam-xam yi feq yi ñoom seen nga xëy ber ko mu dem mu xëy ber daaraam dem yor sam daara boppam ko dafa beru daaraam seexal luñ ko de du seex de xam nga lan la ustaas la mbaa sëñ daara mbaa kàng fóore du cheikh mu rabbi de waaw cheikh mu rabbi mooy ki lay gële ci yàlla waaw bu dee métier mi la da nga koy jàngal tailleur jàngal ko mécanique maa ngi jàngal ko maçon bu mokkalee day ber daaraam day beru du cheikh ba léegi de patron atelier la patron atelier la moo tax cheikh ñetti tomb yooyu noonu secret la ci yàlla dëxëñ ñetti tomb yooyu boo ko naanee dootoo dee de ñetti tomb yooyu noonu moo lay jox sa xeer gi ñetti koñi ku ci naan ba man dootoo dee moo tax Sëriñ Tuubaa ne kafaani al baaqi ma mata sarmadan wa baxay na bee saram wa baxay na bee sara wa baxay yesura ahmada jégalu kafaani fegal na ma al baaq aji derci ma mata dee sarmadan ba faw
waaye ba xay des gi ma fiy des nag yasuru ahmada ci la njool makkay dox kon si ma jógee fi de mu ngi fi de sëñ Tuubaa ngi fi de jógee fi de waaye ndax ba nga demee Tuubaa gis nga ko wallaay mi ngi fii ci mbooloo mi yaa ko xamewut mi ngi fii ci mbooloo mi nga jàkkare moom jeex na sa bëti bopp yaa xamul ne moom la waaw ñun ñi xam ne moom la ñetti tomb yi Sëñ Tuubaa doon gindee mag ñi ku ñu ci topp jox la ko wallaahi azim ku ñu topp jox la secret bi ku ñu topp mu jox la secret ñetti tomb yi ba nga yëg ne xegg ci yàlla jëxëran sa bëti bopp te doo ko werante yow yaay taxaw ne xegg naa ci yàlla waaye du ma la ko wax man naxuma la ak naxuma lu ci gën a wér naxuma moo gën a wér de waaye naxuma leen borom moytu ko dóor kat la bu la jekkoo dóor la waaw bu la jekkoo dóor la mais pare nga naan su ma yëgoon weesu na moo tax seexal fa yàlla ber ca daara ja dama ne kuy wat sa doom imaam ngay woo kuy takk ab sëy imaam ngay woo ku dem ci jàkka ji imaam ngay woo ku dem ci jumaa ji imaam ngay woo jul tabaski imaam ngay woo julli korite imaam ngay woo ku jàng alxuraan sëñ daara ba ngay dem mbaa kàng foore ba mbaa ustaas ba waaye ku joxe addiya romb leen man ko loolu ma jaaxal ku joxe addiya romb leen ku joxe addiya romb leen lu tax ñu leen di romb xanaa ñoom mérituñu addiya dañ koo xamante ne kii moo ko jàng alxuraan ba mokkal alxuraan ba wàcc kaamil ba mën koy bind am wasila te su amee addiya wasila ko yóbbu di ko jox sëñ daara ba lu tax mu romb sëñ daara yëpp jox ko wasila ba wasila moo ko yeggalee fa mu bëgg gis nga jàng ak jub bokkuñ da nga jàng wane arta doo jub moo tax waa jonoon wax naan ki la jàngal ba moo la jàngal liggéey ñàkk jëriñu moo la teree xaaraani ma ne ko juum na ñi fi jàng baar ñoo dóor marto ñi fi jàng baar ñoo dóor marto moo xam baawu abajada moo xam baawu abcd ñoo fi nekk dóor marto rek dem luubal détourné yóbbu seen compte financement bu ñëw détourné wu kooku yor penkolam biir nag milliards yëpp a ngi foofu moo ne milliards yooyu nga détourné de wallaahi azim ëllëg bu ñu la koy fay ëllëg suñu la waxoon pay gi ñun dañuy toog fi gis milliardaire boo xamante ne yàlla gërëmut ko mu faatu ñu koy gis yàlla di ko mbugal safara jahannama nam koy mbugalee fi ñu toog di jàkkare moom jëx ran waaw nga gis naa fekk boo xam ne fu ñu noddee jumaa moo fay jiitu fu ñu noddee jàkk moo fay jiitu waaye bu ñu la wee nañ koy mbugalee safara jahannama yow da nga koy yërëm fii nga toog jàkkaarloo moom xam nga Ibra Fall daan toog ba gars yi jël vol dem Màkka ñii dugg ci bato yi dem Màkka muy bagante rek ba mu jàkk mu ne Màkka jublu xibla gi toog ba mu yàgg rek mu war a gisam njañ li naa kee dee daw na ba mun na waaye dee aj gan nanguwut kee dee daw na Safa ak Marwa aj gan nanguwut kee dee mu ngi Mustalifa waaye aj gan nanguwut loolu du saayir baatin la de Ibra Fall daan toog jàkkaarloo gars yi ñuy daw Safa ak Marwa ñii nga Mustalifa ñii nga mun na mu yërëm leen ci seen coono ba dafa ne atimool hajja lillahi booy ajal fa yàlla xoolal dinaa leen jox benn misaal rek bu ñu bay sànni jamara ñu ne dañuy dàq seytaane juróom-ñaari xeer lañ ko sànni tàggoog moom te ñu ngi ko bàyyi seen kër mu ngay toj ah yow sa kër ngay xar sa gannaaw nga ne yaa ngay dàq seytaane fële li gën a yéeme nag nga naan taxaw naan allahumma laka labayka innal hamda wa ni'mata lakal mulku la sharika laka labayka ñëw nañ yow yàlla ñëw nañ xanaa nekkul fa nga jógee kon yàlla nekkul Sénégal ah yàlla nekkul Sénégal yaa ko ne labayka di Sëriñ Tuubaa fii la waxee labayka rabbi fii la ko waxee labayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu fii la ko waxee dama ci daal buti maraqib
fii la waxee yàlla ñëw naa fii Sénégal gi moom buusiwul 1 mètre sax fii la waxee yàlla ñëw naa. kon nga gis ne kon jaamu yàlla duñ koy yëngatu dañ koy yëg kenn du ko yëngatu gis nga lépp loo yëngatu ñaq la ñaq wa dañ la koy fay koppar la nga lekk ko fii la koy bàyyi nga xëy faatu ñu defal la ci ay dëj li ci des ñu séddale ko njaboot gi mu dese diggante ak yàlla. lépp lu ñuy yëngu du jaamu yàlla yëg la gu ne ci sa xol. soo diggee si ñu liggéey jaamu yàlla la du caageen maanaa liggéey ba ngay liggéey jaam mais liggéey ba nga nekk ci ngay mën a jaamoo yàlla ndax ci ngay liggéey suñu borom bu fekkee yow liggéey bi nga liggéey mënoo cee yëg yàlla du jaamu yàlla. du jaamu yàlla ci yow de ci ku ko yëg rek la nekk jaamu yàlla waaye yow mënut a nekk ci yow jaamu yàlla. moo tax léeg-léeg nga gis koo xamee dafay sóobu ci yoon wi dama dem ba jëmi jamono muy doxee beneen façon doxin loolu da koy indi problème rek ndax Sëriñ Tuubaa la wax dafa ne haramun ala man hadahu aba duxun ci daxaleen turé ci ala man xale wala su sadi lahu kulla amin sadak madi mu ne xaraam na ci ki nga xam ne dafa dem bañ teg ko ci njubug yàlla mu démissionné mu ne kooku de du am jàmm aljana mën na fay dugg ci yërmande yàlla de waaye dafa am jàmm nag demoon safara sax muy gën te moom te loolu ñi fii lañ toog jàkkaar rek loolu fii ngay toog jàkkaar rek aljana jëmm yoo xam ne tey buñ sañoon génn dem safara waaw aljana safara fii ngay toog jàkkaar rek ñoom ab sang bu mat sang dëgg daf lay jàpp ci loxo yóbbu la ba nga yegg ci yàlla jaxran ba nga yegg ci yàlla ba yegg ci yàlla mu ne taxawal nag nga ne ko lan mu ne aljana nga ne ba nga jàkkaarleeg moom mu ne boo góorgóorlu la fa nga jëm safara nga ne boo moytoo doo fa dem nga jàkk nii la koy wane sa bëti bopp yi nga jàkkaarleeg moom nii sa bëti bopp yi la wala safara nii boo ko moytoo doo fa dem nga xool ko gis ñaawaay ba nga ne fekkee bëgguma ko lu ñaaw la le xaatuma fay dugg sax waaw waaw wujuhun yawma izin daahikatun mustabshiratun bu keroog bés ba di gis xarxanam boo xam ne xarxanam bu rafet la leer naññi boole kook ay réew yu neex nag mu ne waaye ca côté ba it nag mu ne wujuhun xabaratun tarhaquha qatratun ulaikum kafaratul fajrut mu ne ca beneen côté bi ñu ne di gis xarxanam boo xam ne boo xoolee doo ñàkk a ree doo ñàkk a ree ndax ñaawaay ba waaw ñàkk ndax ñaawaay ba waaw lu ko waral mu ne ñoo jëm safara jahannama waaw waaw gis nga firi alquran li lay firil da nga ko war a gis jëxëran sa bëti bopp waaye firi boo xam ne da nga dégg rek nga ci am loolu du firi de Sëriñ Tuubaa dafa newoon boo làqut baatin waroo firi alquran bu fekkee saahir rek nga xam saahir rek nga xam waroo firi alquran da boo ko firee di nga réeral ay nit ndax dañ lay wax lu yàlla waxut waaw dañ lay firi alquran liñ lay firi nga di ko jàkkaarleel ñu lay wax safara nga jàkkaarleel safara nii sa bëti bopp yi ñu gis ñaay gaa yi fay mbugal nañ mel loolu bu mënta am rek ki la koy firil matut yow mi ñuy firi ngay déglu matoo dama la ngeen motali ko ji bu ngeen ko deful ba ëllëg seen manqué googu noonu mooy du topp yàlla daraam neenul maa xalaqa haza batilan bindu ma lenn ngir neen lu mu bind amul tax ma bind ko lu mu bind amul tax ma bind ko gis na kere bi yàlla di wax Rasulullah naan ko inna fatahna laka fatan mubinan li yaxfira laka la ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu wa yansuraka nasran azizan lan la tombeel dafa tombeeg Rasulullah keroog la soog a yegg ci leer gi yàlla ne ko bés ni kate ubbi naa la ubbi te gu bér nag ngir lan li yaxfira laka la ma taqaddama min zanbika ngir ma jégal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj
alquran taxaw wax loolu ci njool màkka sa bàkkaar njëkk si bàkkaar yi mujj te ku ne xam ne njool màkka mos maanaam jamono yu nekkee ndaw jaarut ci li sarien di wax mooy yàlla jaarut ci li sarien di wax ay tooñ ak ñoom seen te yàlla ne am na bàkkaar ban bàkkaar la am kon demoon na bañ tuddee ko al amin te boobu xam-xam bi nekk ci moom te boobu wooteegul ñu ne ko al amin ku wóor ki te boobu wooteegul ñu ne ko al amin kon bàkkaar ba newoon ci moom lan la mu yàlla ne ko jéggal naa la ko loolu la ñuy defar ñun bàkkaar loolu la ñuy defar da ngay jàng ba ne ar mokkal téere yëpp dàqa julli ñëpp dàqa woor ñëpp dàqa aj màkk ñëpp xam charte yi ba mu leer nañ di ko jëfee saa su nekk gën a rafet colin ci ñëpp waaye fees del ak bàkkaar bu ba ne tat nga jàkkale ñun ñu jàpp la sang la ba nga set wàcc fóot la ba nga set wàcc ñu dellu la ngay nes na si ab jant loolu ku yeggut ci yàlla mënu koy def ci jaam Sëñ Tuubaa dafa ne ba mu joxee sa bopp dama lay tarbiya tarqiya la tafsiya la tarbiya mooy lan damay yar sa ruux gi ba nga ne nar ma tarqiya la ma yëgale ba nga yeggee ci yàlla ma tafsiya la mu wàcce la nga ànd ak nit ñi fuñ dem nga ànd fa ak ñoom luñ gis nga gis ko boole ko gis fa luñ xamut ñoom luñ xam nga xam ko boole ko xam fa luñ xamul ñoom luñ dégg nga dégg ko ba pare am ci dégg beneen dégg ñoom xam dégguñu ko mu ne su ma la tarbiya tarqiya la tafsiya la ba pare ba loolu mat mu ne ma def ci yow ñett anwaar ay leer yu jógee fa yàlla asraar ay mbóot ay secret yu jógee fa yàlla manaafiyu ay njëriñ jógee fa yàlla ñett yi dinaa ko def ci yow su ma ko defee ci yow ba pare ñu ne mu ne ma defaat ci yow yeneen ñett Sëñ Tuubaa tabe mu ne xóolul duniya ngëneelu yiwu àdduna xóolul axira yiwu àlaxira ilaa doxal jana ba kere ba nga dugg aljanna Sëñ Tuubaa ne maa yow ba kere nga dugg aljanna sëriñ mu mat sëriñ ñii lay def taalibeem sëriñ mu mat sëriñ day jàpp taalibeem jaddin bi jaddin xarfin bi xarfin ba aljana mu ne ko dugal sa kër nga nii waaw moo tax Sëriñ Tuubaa ne u fil muridu la yuridu abada siwaar daa rahmaani hay su xasada mu ne ab murid leen rek la war a sàkku fépp fu mu jublu ñu ne ko am muy lan mu ne ngërëmal yàlla dong nag leneen lu mu sàkk lu lu ngërëmal yàlla ñu ne mu ne ko perte na moo tax mu ne fa kullu zita wajhan li xayri man loolu anu baraya fi zaman wala juda wajo li faida wana subaaw naarin xayida mu ne képp ku wan yàlla ginnaaw jub leneen lu dul yàlla nee na yow ëllëg yawmal qiyaam safara mooy sa kër Sëñ Tuubaa ko wax de képp ku wan yàlla gannaaw jub leneen lu dul yàlla na la leer ne ëllëg yawmal qiyaam safara mooy sa kër lu ko waral fu mu ko teg ci alxuraan la ko teg Sëñ Tuubaa bindu lenn ngir neen lu mu ci alxuraan la ko jëlee alxuraan moo ne wa man arada an zikrillahi fa inna lahu maishatun dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala ya rabbi lima hashartani a'ma qala zalika atatka ayatina fa nasitaha wa kadhalika yawma tunsa fa ko Sëñ Tuubaa teg foofu la ko teg Sëñ Tuubaa teg lu mu la wax am na preuve yi lu mu la wax am na preuve yi boo ko ne foo ko teg mu la preuve baa ngi nii wa man arada an zikrillahi képp ku wan gannaaw tudd laa ilaha illallah ñu ne téere bi nee na fa inna lahu maishatun dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma mu ne man yàlla boo moom fekkee alaxira dama lay fàtte duma ci yem de ñu nooy def mooy dama lay gumbaloo xam nga gumba ak seen loxo duñ benn gumba ci xol lay jàpp seen loxo ci bëti bopp gumba ci xol lay jàpp seen loxo ci bëti bopp lay jàpp mooy dama lay fàtte nag ma fàtte la lay fàtte ba pare bu bëti ko gumbaloo la gumbalu la mooy lan ba nga nekk ci àdduna xàmmee woon nga ne lii soow la lii meew la lii caakiri la lii laax la lii ceebu ndawal la lii ceebu jën la lii yaase la lii cuul la xàmmee woon nga ko tey doo xàmmee de la doon xàmmee ci yow lay rocci nga jàkkaar léegi affaire tëmax tëmax yi dem di fa gërëm ci yàlla la doon xàmmee ci yow lay rocci la nga gis doo xàmmee bu dee poson la sax da nga koy naan faatu waaye doo ko xam
tama xëy dem te moo ne de aka bëggoon ndawal aka bëggoon ndawal xanaa man li ma gën a yéem mooy gaa yi ñu gën a bëgg lu neex ñooñu la yàlla di gën a nattu waaw ñu gën a bëgg lu neex rek la yàlla nattu gis nga boo leen gis safara jaaw ne leen di bëggalee safara yow da nga naan déedéet ñii de bu dee mu doon tey maanaam lekki ngooñ sax mu gën ci ñoom lekki ndawal lekki ngooñ sax mu gën lekki ndawal waaw mbir mi secret la de Alaaj Ibrahima ca Kawlax dafa xëy bés ne maa di yàlla maa di yónnent maa di Seexu Tijaan maa di Baay mu yëm gaa yu bari maa di yàlla maa di yónnent maa di Seexu Tijaan maa di Baay li ko waral dafa naan ci leeru yàlla ba far di yàlla di moom ci nekk gi mu nekk yàlla di moom ci la ko yàlla daal di tànn def ko muy ab yónnent te gaa yi yëguñu ko ndax lan Ibrahima Niass gi mu tudd yaakaar ne yónnent mooy Muhammad ca Makka déedéet karoon weex ca Makka mooy weex ci Mbàkke mooy ñuul ci Mbàkke jégalu naa ko karoon weex ca Makka mooy ñuul ci Mbàkke te ku taxaw di woote yónnent moo la ko jox boo ko waxee ak boo ko waxut moo yor secret bi xam nga fan leen ko joxee keroog ba ñu convoqué 84 marabouts ca bureau ba ca Ndar tous les marabouts de l'AOF étaient convoqués ceux du Mali, ceux de Guinée-Conakry, ceux de la Mauritanie, ceux de la Côte d'Ivoire et d'autres pays africains appartenant à l'AOF. Ce n'était pas seulement les marabouts du Sénégal qui étaient convoqués, non. Ce jour-là, tous les marabouts de l'AOF étaient convoqués à Saint-Louis devant le gouverneur. Le gouverneur les avait empêchés de prier la prière du Tisbar. Parce qu'ils avaient peur. Il y avait un commandant français qu'on avait pris, on lui avait donné une machette. On lui avait dit qu'il faut montrer la machette au marabout, que quiconque prie, il sera égorgé. Ku fi julli ñu rendi la talal jaas ji ku fi julli ma rendi la gaa yëpp faat waxtu wi teg ko ci suuf ngir lan bëgg a dund neexut foofu de dund àllaaxira la gis nga boo duggul aljana da ngaa dee boo duggul aljana da ngaa dee ka dugg aljana moo dund waaye yow mi dem safara da ngaa dee waaw une seule personne est venue et a pu résister face à la puissance coloniale et a fini par être déporté du Sénégal vers le Gabon muy Serigne Touba. Voilà. Ah. moo tax Cheikh Bunku te Ndiassane xool ko ba mu yàgg mu ne lii mënuma koy muñ faw ma seede ko ak a ñàkk kañaan mu ne inna Allaha tabaraka wa taala ñu ne ko mu ne kashafa lil awliyaa'i an maqamin azizan indahu laa yunaalu ilaa balaa yu ni bollu wa fala mata rashaxlu illaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak ñàkk ñaan noonu la ko seede mu ne yàlla dafa dañ jëloon ab place wallu yi yàlla suñu borom daa moon ab place boo xam ne ko dañ jëloon wallu yi wu ñëw mu wan la baalal place bi nga xamee ko bëgg koo jël waaye bu la wanee lam jar nga dellu gannaaw mu ne kenn ko ne cas jaayante ba jot place ba mu Serigne Touba fa ko wax xaadir la fa ko wax xaadir la fa ko wax xaadir la mu ne Sëñ Tuubaa ne illa yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakuna li mumkini yàlla jagleel na lu mu jagleelul kenn te du ko jagleel kenn ci kaw suuf ne lastu ashuku abadan fi kawni jaaral ba di ajaba lil kawni lastu ashuku fi abadan fi kawni amatuma lu ma sikki sàkk ci li ma nekk ne man jaaral ba di man maa dëkk ak yàlla jahran harfin bi harfin jaaral ba di ajaba lil kawni ne inna allazi min illahi ustu gaaba anil kawni wa fii fustu maa raw gaa ñëpp ñu ne ko Sëñ Tuubaa waxee gis nga Sëñ Tuubaa nee na ak cant fekk niruwul ak bàkku moo tagut
boo bàkkoo nag ñu ne dem boo waxee dëgg dañu ne dafa bàyyi day bàkku de day wax dëgg de inna allazi min ilahi ustu xaba an nekone fii fustu ne dalal na yàllaahu ala allahi bila taqawri umi taxabala yàlla moo bu ma ñëw mu ne ma maa di yow yaa di man te bu ma ko waxee ci la sama dund bi dagan waaw xabar xulaati maal usadi mu samani hus bila kasadi ne ko nag waxaani yal baaqi bihi subora tijarati la day lan tabora lam yanu ma ba an la faddan wa la ilaha illallah sikur laay ñëw taxaw Ibra Fall di ko xaacu moo tax mu ne kul minal qawmi cheikhan aliman warion mu ne askan mu ne danaa fa sànni ab cheikh bu leen di war ci yàlla waaye cheikh yooyu ci ñett ñi laa koy génne ñu ne koñ kanakan mu ne minhum ci ñoom mu rabbin bi askarin wa halatin kookari Ibra Fall ndax mooy doxee noonu ci yoon wi ñu ne ko al ban cheikh Mbàkke mu ne minhum mu raqin bi haalin wax daa abadan kookari ala Ibrahima Ñas sa kaw lax ndax mooy doxee xaal boobu mu ne minhum mu rabbin mu raqin bil isharati kooko njàmm Cissé ca daado mooy Cheikh Moussa Cissé ndax mooy dox ci xaal boobu moo tax ba El Hadj Ibrahima Ñas ne ash-shamsu wal qamaru tajri bi amri walaw bi am la jara ash-shamsu wal qamar jant bu doxee weer bu doxee sama ndigal la bu du sama ndigal jant dox weer du dox waaw jant bi ak weer bi sama ndigal la ñuy dox bu du sama ndigal jant du dox weer du dox danaa leen freiné kenn du bouger fan la ko teg illa yaqaadallaahu ko Sëñ Tuubaa waxoon rek waaw gis nga gars yi dañ daan toog di gis ñu mu neen seen biir te doo leen xam lu kii wax ke dëggal ko da ngay xool fa Sëñ Tuubaa toog di bind naan amma dawaa mu zikru ca njaareem Maodo nga tiwaawoon naan dawim ala zikri yàlla zikruhu xoolal seede yi dañuy toog di gis di seede waan seen biir ñoom mu neen te duñ bokk benn jotaay noonu lañ war a def islam dina jàmm la dina yaatu la nañ yaatal yoon wi ñëpp xaj nañ ci gis nga baas bi xatul xol yi ñooy xat baas bi yaatuwul xol yi ñooy yaatu nañ yaatal xol yi ñu ne jullit lañ ñoo bokk fuñ jëm te mënuñuy ànd du dëgg ay kàcc la du dëgg duñ jullit dëgg day ànd ak morom ka moo tax anglais bi dafa wax leer nañ we must love each other to be loved by God we must love each other to be loved by God on doit s'aimer entre nous pour être aimé par le bon Dieu dañoo war a bëggante suñu biir ngir yàlla bëgg ñu ndax bëgg ma la bëgg ci la ma yàlla bëggee ndax bëgg nga ci ngay may bëggee te bu ma bëgg yàlla bëgg na ma waaye nag faw ma xam yàlla moom fu mu nekk ci yow ba di ma bëgg su ma xamut du ma ko gis du ma gis mbëggeel gi mu tegaat ci ne we must love we must recognize God's presence within us and with us but the material world prevents us from surrendering. Another thing that prevents us is human arrogance. mu ne dañoo war a xàmmee yàlla ni mu nekkee ak ñun ci suñu biir naka la yàlla ngi suñu biir waaye nu mu fi nekkee nag mooy jaaxal mu ne war nañ koy xam ndax yàlla moo ne rabbul mashriqi wal maghribi fa aynamaa tuwallu fa thamma wajhullaahi maa la féete penku féete la xarafu féete la càmm féete la ndeyjoor foo jul maa ngi sa kanam te mënoo koy gis te ma nekk sa kanam nga demee gis waaw ay na maa kuntum foo tool nag foo nekk maa ngi jàkkaarloog yow ba pare wuñu nekk wàll li gën a doy waar mooy wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid boo sangoo waale yaa ko yëgut boo sangoo sa darab bi yaakaar ne yaa sangoo yàlla yaa ko yëgut dañ koy loolu li lay xam ne yaa ngi sangoo ak yàlla dañ la koy wan bu nekk moo doo ko xam de mu tegaat ci ne we must love each other to discover God's kingdoms
dañoo war a bëggante suñu biir ngir ñu mën a yegg ca yàlla. To discover God's kingdom, the kingdom of Allah. dañoo war a bëggante suñu biir ngir mën a yegg ci yàlla te loolu kese moo lay koy may ndax Sëñ Tuubaa dafa ne tuuba li abdin muridin saadixin lu mu ca teg lahumu bi xidmatin aw xubbin xubbi ngir mooy love kon kay ñëwaat na ah n'est-ce pas xubbi ngir mooy love li n'est-ce pas voilà jeex na ah law bi xidmatin aw xubbin aw hadiyaat kon kay masuloof ñëwaat na foofu moo tax gaa ñi nañ leen gëstu gis nga xam-xam du li nga jàng li la sol la fekk li nga jàng rek nga xam amoo xam-xam fekk li nga jàng rek nga xam amoo xam-xam da nga fay teg njàng bi dem feneen Sëriñ Tuubaa xëy bés ne képp ku fi jàng rek indi woon laxasal ta nga dem waaye képp koo xam ne yoon wi ma samput ndax na laay jóg te ñor na la muy tasawuf tarbiya toogal ña ko dégg toog ña ko déggul dem ña ko déggoon toog ñu ngi leen topp ba tey ña ko déggoon dem kenn topput leen waaw ña ko déggoon toog ba tey ñu leen topp ña ko déggutoon dem kenn topput leen ndax ñoom njàng lañ am te njàng foo dem jàng foo dem jàng waaye secret bi du foo dem am ko de déedéet jagle suñu borom la inna fadla bi yadillaahi yuuti man yashaa wala zul fadlil azim kon nag mu ngi xaw a guddi kon ñu daal di koy yemale foofu jaageen jëf